Gana bëgg naa la. sant bu baax a baax a baax a baax. naka bis. sant alhamdulilah ñoo am jàmm baax. lépp jàmm. taw féex kay. mais tey ñu ñëw fekk la fii si daral bi. Géejawaay marché bees. tey naka ngeen di dundee xar yi ak clients yi. xar ak clients yi. xont bi seer na. métti na trop. barki Seydina Mouhamad. kilo ripaas mu ngi jar 350. Mali bi 400. kon xar yi foog ñu seer. mais clients yi mënuñoo comprendre ñoom foog ñu dawal comparaison. xam na tamit dund bi moo seer. imagine nga takk xar. jëm moom at di ko dundal. tey am na yenn prix yoo xam ne mënoo ko xoo jaay. donc foog nga jaagoo yenn prix yi. mënoo jàppaat sa xaalis moom. lu ngi si def mënoo ko amaat. mais foog nga jàppaat yenn prix yi xaalis bi dajaloo bi rek moo lay sauver quoi. mais clients yi ñoom nee na ñoom gars yi dañuy bëgg li ñuy def ci xar yi moom la ñuy bëgg a génnewaat ci xar yi moo tax prix bi day seer. non non loolu mënul nekk lu nga nit ku ne lu nga def si sa xar mënoo ko amaat ndax calculer xar benn xar chaque jour téeméer waxuma loo ko jëndee téeméer at bi 185 000 la. mais est-ce que doo gis xar boo xam ne war na jar 100 000 nga laaj ci client bi 120 000 wala 130 000. non loolu losigul client yi defuñu xar bu war a jar 100 000 boo leen laajee 120 000 duñ ko si def xar boo leen laaj prix boobu noonu dafa abordable fii prix abordable rek moo fi nekk waaw. mais naka ngeen di def ak client yi ba jaay leen ci prix boo xam ne abordable na te du merci ñoom. non dañuy naxante ak ñoom rek naxante la yokkal ak wàññi la rek waaw bëggal ñu jaay la rek. billaahi. tey yéen en tant que jaaykatu xar lu ngeen di wax état bi nga xam ne gars yi ñi ngi naan xar yi dina ñëw xar yi du ñëw. ah état bi man leen rek laa leen di wax de benn wax rek laa leen di wax ñu fexee wàññi dund lekk xar bi waaw loolu moom buñ ko defee mais xar bu amut bu ñëwul xar dina yomb mais xar tamit mënoo jënd kilo ripaas 350 kilo mboq 350 kilo dugub basi téeméer lay jar téeméer ripaas Mali 400 dafa seer. plaisir moo ñu ci bàyyi rek. kon ren mun nañu xaar ne xar moom du yomb ci client yi. ah mun na yomb mun na bañ a yomb. waaw bu dee bu keeg maam la rek. bëgg naa ci yow. Gana bëgg naa la. waaw delloo cher. yow ci gétt gi la defee da ngay jënd wala yaa borom gétt. non damay jaay. damay jaay waaw. waaw mais xar yi fu ñu toll ak client yi. waaw xar yi booba léegi ñu ngi taxaw ah booba léegi client xam naa dañuy bàyyi ba benn heure bi rek après ñuy door a dugg si. waaw affaire yi seer na waaw métti na daal. waaw ñu ngi fexe négocier xool ba xam dinañ dem wala duñ dem. waaw am nañ yaqin ni dina dem quoi ndax gis nañ loo xamante ni carrément war nañoo mën a jaay xar yi ñu dem waaw. mais xar yi gars yi est-ce que buñ ko téyee ba xar yi war a ñëw est-ce que du doon jafe-jafe ci yéen. waaw surtout loolu waaye maanaam yamul xar buy jógee foo xamante ne dalay leen yamul ak xar boo xamante ne yaa ngi koy yar sa biir kër day am ak par rapport ak xar boo xamante ne day jóge si àll ba boo xamante ne xaay yow si gétt ak boo xamante ne dafa nekk si àll bi di fori ngooñ ak affaire yooyu loolu mooy doon différence yu ñaari xar yi ndax bee day doon xaru pël-pël bii day doon xar boo xamante ne xaay yow sa kër léegi maanaam mënuñoo yam prix quoi waaw bee mun na jar par exemple bee mun na jar 50 000 bi soo ñëwee da nga koy jënd fanweeri junni est-ce que comprendre nga mënuñoo yem te mel moo tax instant bii nii am na ñoo xamante ne jàpp nañ ne xar dina ñëw am ñoo xam ne jàpp nañ xar du ñëw ku nekk yaa ngi dundee yaakaar rek mais ñun ñu ngi toog jàpp nañ ne xar yi incha allah waaw luñ bëgg dinañ ko si am. mais sa xar yi tamit gars yi bu ñu ko téyee ba xam ne tabaski bi jege na te jaayuñu ko après bu desee seen loxo du doon loo xam ne pertement lay doon. mais ñun ñu yàgg nañoo yar xar ndax jaay nañ fi xar mu des suma juumal ay 4 5 après dañuy pare rek dem yeey waat ndax ñun loolu la ñuy dund. loolu du pertement. waaw non non loolu du pertement loolu suñu maanaam suñu plaisir la quoi ñun ñuy yeew gis suñu xar lekk ba suur raser loolu ñuy xëy di ko xool plaisir su jaree ñu jaay su jarul ñu dem yeewaat xëy na am na leneen luy xew loo xamante ne dina uteeg ay tabaski wala affaire yooyu am na leneen luy xew koo xamante ne day yite waaye xar da nga koy yëkkati jaaxoo comme noonu pas ay événement yooyu noonu waaw. bëgg naa ci yow. fii la rawee ni jaay. Gana bëgg naa la. maa ngi delloo bëgg Baye Fall bi. tey ñu ngi la fekk si daral bi waxtaan nañoo gars yi yow ñu fekkale si daral bi tey sa teewaay si daral bi ngay jënd wala si ñiy jaay nga boobu. non damay jaay xar nag mais xar yar laa yor nag. mais bu ñu leen fekkee ci daral bi yéen da ngeen di bokk daral yi wala ku nekk day ñëw cotiser indi xaram te. déedéet boo xoolee ñi ñëpp xaaj yëpp ñi ñooy ànd ñi ñooy toog ñi suñuy papa lañ ñi suñuy mag lañ ñooy booloo ni après bu xar yi jeexee ne ñooy àndaat ñibbiwaat rek ñi ñëpp ñoo bokk. bu ñu sampee baas bi ku nekk day indi li nga am teg. waaw bu ñu sampee baas bi nii est-ce que si jaay sa xar ku nekk rek 2000 francs ngay joxe te 2000 francs yi moom la ñuy fay suñuy baas yi te boo toogee jaayoo rek borom baas bi rek dañ koy fay far foos waaw. kon est-ce que néew loolu moo tax xar yi des fois ngeen koy seeral. ah noonu la et sa xar dafa seer de boo xoolee sa dund bee njëkk a seer xar yi dund bi rek da ngay xoolee da ngay yare sa xar ba muy xale ba ni mu màggee boo ko calculé rek doo ko mën a jaay boo ko toppee rek doo ko mën a jaay. mais est-ce que yéen a ngi jaay ak xel mu dal parce que gars yi ne xar à tout moment mën nañu. est-ce ñu ngi jaay xel bu dal moom bu ñu neexee ñu ne jaayatuñu xel bu dal ndax es bi ne xar wàccagul xar ñëwagul te xar seer na xar bu gën a ndaw rek boo ko laalee 100 000 francs lay jar
xar bu gën a yomb rek 100000 la lay jar. day yombul de xar yi rek dañoo seer. nga sama xar bee rek est ce que nii ku ma ci fayal 1 million nag góob ma sax dinaa la ko jaay. birig mi ngi ne le. kaay Thiandoum xar boobu dañ koy xool kaay ñëwal. birig la wax birig ma xool xar bi war a jar birig nan la war a toll mais kii xanaa laadum la kon. laadum la. non mais xar bi birig bëri na ci lee. nii ma ko fay sax du ma ko jël. ah. ma ko fay sax du ma ko jël. looy wax ni. waaw. Thiandoum gis nga kon gars yi ñoo nekk ci réew mi mais am na ñoo xamante ne si am nañ ay xaru 1 million di ko jaay xar bii ñu tiim nii gis nga macha allah sa waay ngi nii moo ko moom nee na birig ku ko ci fayul du ko jaay mais tey xar bi buñ la ci fayul 950000 sax du ko jaay. loolu daa ndaw si moom. kii xoolu ko sax kii lu mu lekk rek ëpp na loolu. kañ nga ko yor di ko xool. kii ma ko xoolee ren gii la tabaski bii di ñëw am at. ci ni mu toll nii. si li mu toll nii tabaski bii di ñëw lay am at. kon xale la. ndax daaw ba mu fi ñëw mbote la woon. seex la sax. moom benn seex bi dama kaa mujj dañ ko mujjee jaay. mais kii boo ko gardé waatee ba tabaski waat est-ce que tamit du pertement. mais tam du doon pertement ndax tey jii ne mën na ma jural ay doom. mais xar yi pour nga jaay ko fii est-ce que dina yomb. non du yomb nag mais des fois da ngay gis ko xam ne day jóge fu sori jënd ko yóbbu ko dem jaayaat ko mais. xar yi borom doole yi ñoo ko jënd. waaw borom doole ñoo kii ku néew doole doo ko jënd. est-ce que sax dañ ko ñemee waxaale. mais instant bi yow yaa ngi ciy dégg ay waxaale. mais est-ce que maa ngi ciy dégg moom am na ku ci fay démb rek 400000. 400000 damaa mujjee bañ. mais est-ce que xar bu ñu la ci fayee 400000 nga téyewaat ko est-ce que doo ci defaat loo xamante ni si tolloo naa 400000 boo ko téyewaatee 1 an. kii pour man moom bu ma ko téyewaatee du doon pertement. ndax tey jii nii dama yor fay ay jur. yoo xam ne moom mën na ma jural ay doom yoo xam ne tey jii nii moom day mel ni comme genre du pertement. yow kon produit bi moo tax nga koy téye. moom moo tax ma koy téye nag. macha allah. mais clients yi nga xam ne ñu ngi jooytu loolu leen di wax. est-ce que dama leen di ñaanal yàlla rek. ku sa poos attan. nga jënd loo xam ne moom nga attan. ku xamee sa poos fa la yem nga jël loo xam ne xar boo xam ne fa la yem ci yow mais bul jël loo xam ne ëpp na la doole après waat bu tabaski bi jàllee nga am ci problème. waaw mais nañ ñaan yàlla rek xewal wàcc na dëkk bi am jàmm nag. waaw ba nit ñi liñ bëgg am ko. macha allah yàlla na ñëpp am jàmm. koy topp yow gars yi am na ku ñuy topp. mais sa topp ma kooku noonu. kooku noonu kan. kooku noonu. waa jooju noonu. waa jooju noonu waa ji nekk Casamance. waaw borom beñe bi lu mu tudduti. kooku la borom beñe bi Thiandoum mooy kan. moom la xale yi topp de. waaw. borom beñe moo nekk Casamance. waaw xaw ma Ousmane Sonko xaw ma Sonkoro. yow kon am na koy topp. moom la ñuy topp de. mais bëgg naa ci yow. waaw kontaan nañ. jaajëf yaa fa jublu rek yàlla na fa yóolu yàlla jublu. siyaar naa la. dool nañ ziar gu baax a baax. yaa si jàmm. sant nañ yàlla. tey ñu ñëw fekk la fi si daral bi. ñu gis ba ñëwee ba léegi ñu ngi gis yaa ngi kaas rek looy kaas. waaw ni kaas mooy xont bu seer benn xar yi njëwagunu clients yi tamit maanaam ñu ngi yaakaar ci yow xar te yow amagoo possibilité am xar parce que état bi indeegun xar yi wala étranger yi dugg seegun daanaka xaru yar yi rek ñoo fi nekk ci biir koñ bi leen génne te fi mu nekk nii ñu bëri ñu ngi yaakaar yow ñi nga daan jox xar ñëpp ñu ngi yaakaar ci yow xar amagoo loo leen jox comme nag loolu rek moom la ñuy kaas fi mu nekk nii waaw. mais tey xont bu seer bi gars yi nee nañ clients yi nee nañ ñoom instant bi gars yi jaay xar yëpp xont bu seer bi ci lañ bëgg a profité pour seeral xar yi. waaw xont bi moom seer na xont bi seer na njënd ma seer na. xont bi seer na njënd mi seer na parce que xar yi ba nga koy jënd maanaam par exemple ci biir noor bi noonu xar boo daan jëndee 60000 francs pour yeewaat wala 70000 pour yeewaat jamono bi nga koy commencé jënd nii yaa ngi koy jëndee 90000. ah bon waaw. xar bi nga daan jënd daaw ak daaw jéeg 60000 francs aasu xar boobu yaa ngi koy jëndee instant bi ñuy dugal xar yi 90000. moom nga ko jëndee yaa ngi dégg amoon na ay différence ay 25000 20000. léegi nag nga mën a kilo ripaas daan jar 250 ren mi ngi ci 300 et quelque yaa ngi dégg kilo mboq mi ngi daan jar 350 400 ren mi ngi ci 500 francs kilo ba si 500 francs comprendre bu ci nekk am ay différence 150 maanaam man comme man tey dama daan xëy di jamono bi may li ma yoroon ci nombre de xar ma yoroon dama daan xëy di xonte 6000 francs ren 9 mois comme 8 mois xonte naa ko 9000 10 000 mais tey calcul boobu nga fi def lépp. est-ce que tamit loolu boo ko bëggee tirer ci xar bi du métti ci client bi. waaw parce que ci nga koy tirer nag moom. ci nga koy dina métti de. parce que liggéey la da nga jël sa xaalis investir ko pour am dara. waaw kon tamit li ñu ci yaakaar dara noonu nga ci mën a demee. est-ce que client yëpp ñoo lay fekk si loolu. waaw naxante la rek parce que am na client boo xam ne day ñëw nga jaay ko perte parce que njënd moom sens la mën nga jaay sa benn client bi nga xam ne sa client la nga jaay ko perte mais mën nga jaay sa client boo xam te ni da nga ciy ami dara. mais client yi tamit nee nañ dañuy gis xar buy jar 100000 ñu ne la xar bi day jar 120000 wala 130000. client bi xamul xar bi jar 100000. am na ñu ko xam. ñoom dañuy jënd xar mi dañoo xam. waaw
xar bi jar 100000 ndax xar njëwandoon na jaay ñu jaay la ko 100000 xar boo jëndewul boo jëndewul 80000 francs 85000 francs mënoo ko jaayee 100000 xar bi nga naan jëndee 80000 francs tey boo ko jëndee 100000 nan nga koy jaayee 100000 maa ngi ne ci àll bi laa jógee pour jëndi xar sama machine laa yóbboon maa ngi nii di jëw mënuma jënd sama xaalis ni sama poste xar yomb dem naa Sandiara tey dem naa Mbirkilaan mais jënduma dara noonu laa andiwaat sama xaalis ndax lan amul li ma jënd li ma koy fay gis su ma ko jëndee damay daanu li ma fa gis su ma ko jëndee damay daanu te xar njëndu xar bu dul xar boo yar dafa am erreur bu ci nekk nit ñi xamuñu ko mooy ban mooy ñun dañu dugg ay risque tey am naa xar boo xamante nii maanaam yaruma ko dama ko jënd yàggut même pas 20 jours léegi lekk bi ñu lekk ci àll bi muy ay ñax ak yooyu ñun suñu dikkee fii rek bi leen jox ak lekk boobu xamuñu ko dañuy rattu seen biir day daw yaa ngi dégg léegi pertement da lay diggal xar bi tey maanaam jëndoon naa ko 130000 mënatuma ko jaayee 100000 parce que daw na yooyu ay risque la yoo xam ne dafa mënul lekk bi mënul lekk bi waaw bi ngay soog a ñëw nii ci vétérinaire bi laa jógee nii pour xool nu may defa naxante ak moom mais client yi ñi ngi ñëw yaa ngi jaay client yi ñi ngi ñëw mais ñii ñëw dégg nañ tiit na xar day manqué moo tax ñu ñëw mais andiwul xaalis parce que Sénégal amagul xaalis da nga koy xool sa bopp rek client bu ñëw day dikk waxaale nga am ak moom connaissance mu dugal dara teg loxo comprendre na la jàpp naa bii man xoolal xar yi nga gis ñu takk zone yëpp xar yëpp jar na te encaissé guma 100000 waaw xar yi nga gis ñu takk zone yëpp xar yëpp jar na encaissé guma 100000 fu ne àbb naa fa pour xont ñu jël nit ñi jël xar yi teg ci loxo ñu koy jël say client ñi say mbokk mënoo ci dara waaw kay loolu la demee quoi Sénégal yi amagun xaalis yal na yàlla dimbale leen looy wax ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo yow di état bi gars yi nee nañ xar yi dina ñëw ñii nee nañ xar yi mën naa bañ a ñëw tey gaa ngi kaas xont bu seer ñoom ñu ngi lay seetaan loolu leen di wax xar yu ñàkk a njóob bi nag moom nit ñi buñ ko sëf état bi nañ ko boole ñun Sénégalais yëpp parce que dëkk moom jàmm rek moo ko jik dëkk bu amee jàmm ku jug ñeme ko mais bu amee ay man du ma yor sama ay 3000 têtes di dugg dëkk boo xam ne population bi dañuy coow may ñëw ñu dal sama kaw yow doo ko def man du ma ko def loolu mooy li fi nekk comme man tey tey war naa fi def maanaam 20 jours parce que man le 5 laa daan génn bu dese danaa def fii 25 jours bi ma génneeg léegi matut 3 jours yaa ngi ne lan moo taxawoon a génn bëgguma gars yi dal sama kaw yaa xam ne sama alal léegi étranger bi jóge ci àll ba nag dana fa indi alalam comme yow mi dëkk bi ci dëkk bi ñemee woo loolu kay moom loolu mooy problème bi li may conseillé jeunes yëpp ak ñu war a tabaski ñëpp mooy képp ku am foo ko def am moyen boo jënd demal nga jëndi parce que affaire bi dafa lëndëm instant bii mën na am mën na bañ a am man li may conseillé ku nekk ku am foo ko denc wala nga am foo jënde wala nga am koo xam ne soo waxaale ak moom ne ko jàppal ma bii dagg njëg demal nga defi ko loolu laay conseillé ñëpp jërëjëf ok macha allah ba léegi ñu ngi si daral yi di leen ko toppal comme ni ñu ko waxee tabaski lañ wax tabaski buy ñëw borom kër yi dinañ bëgg xar tey borom xar yi dinañ leen laaj fu xar yi toll parce que client yi nee nañ xar yi dafa cher na. Fallou Galas ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi sant bu baax a baax. mais client yi nee nañ xar yi dafa cher. client waaw effectivement te noonu la demee sax loolu ñu ko waxee la amee ne xar yi pour l'instant nii moom yombuñu quoi waaw dañoo cher loolu nag du si ñun jilo yi quoi si marché bi ak ñi nga xamante ñoo koy jaay la waaw ndax pour l'instant da nga dem ci kër mais léeg-léeg dinañ la wax prix yoo xamante ni yow mi bëgg a jënd di jaay boo ko jëndee waaw léeg-léeg pour nga jaay am bénéfice du yomb waaw ndax it xam na xont bi peut-être dañ siy joué ndax xont bi dafa cher pour l'instant saako ngooñ mu ngi jël 6000 am ñu koy jaay 6500 saako repas bi 9000 et quelque xam naa peut-être loolu yi tax moo tax kon kenn mën seetee sa xar lu mat pendant 10 mois wala 9 mois et quelque di ko mën a jaay prix bu moyen pour l'instant daal loolu daal moo amagum si marché bi xamuñu nag après si kanam tuuti ndax gars yi dinañ indem déet bu fekkee nag importé indi nañ xar mën na yomb mais nii moom wax dëgg yàlla li client moo ne xar yi moom yombagul. mais xar est-ce que boo ko téyee tamit jaayoo ko di xaar ñi nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw ba xar yi tuuru est-ce que loolu du doon pertement. waaw loolu day nekk pertement mais xam nga dina nekk après tamit loo xamante ne après wàllum tabaski moom gagnant la rek waaw ndax léeg-léeg mën na ne xar yi dinañ tuuru dem ba à la fin xar yi manquant am su boobaa it waaw ñoom ñi teewoon seen xar dañuy am peut-être 1000 chance pour mën a jaay lu seer mais bu demee ba boobu tamit amaana dina nekk loo xamante ne comme ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo fi jënd di jaay après bu affaire yi passé dañuy continuer ñun dina nekk suñu arrangement client yi nga xamante ne dañuy jënd ñoom da leen di gën a arrangé ndax day nekk loo am ñoom dootuñu mën a jënd li nga xamante ni moom mooy lu cher mais en tout cas moom loo si mënti dégg daal moom wala loo si mënti xam moom wàllum tabaski moom lu si mënti wax te néew la gañ ba perte la rek waaw mu ngi lay wax loo xamante lu nekkul la mais lu si mënti am daal suba daal bu ñëwee suba la si kàttanu yàlla moom si la lépp di leer mais ba nii nag waaw moom tous les jours rek waaw mën na am gagnant mën na am perte waaw moo tax noonu daal la demee pour l'instant ni moo tax ku si nekk rek waaw fu mu condition bi mu taxawee rek da ngay bàyyi toog di ko wax seetaan yàlla mën na dogal mën na ñëw moo réussir mën na ñëw tamit suba mu échec te bu échecgee wax dëgg yàlla du nekk luy gën ndax sénégalais ñun ñëpp benn la te ku sañoon it boo jaayee saxaar boo yaree saxaar pour bëgg si dara am si loo xamante ne boo léegi di nga mën a sawra pour dugg si noonu dong la demee daal. macha allah kontaan naa ci yow. ok Fall maa la gën a kontaan ok jaajëf. macha allah noonu la demee mbokki ami internet sunu people TV ñu ngi leen di bëggee di leen kontaanee
di leen wax ne loolu lañ leen indiloon ci li nga xam ne moo xew ci réew mi ak situation réew mi li nga xam ne moom mooy actualité ndax sunu People TV saa su ne day dox ci li nga xam ne moom mooy actualité gis ngeen nu mu demee liñ leen wan ci reportage bi noonu loolu lañ leen jëlali woon jëlali nañ leen jaaykatu xar yi jaaykatu tisi yi ñi nga xam ne ñoom ñooy def make-up sax jëlali nañ leen ko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy téyeer yi parce que réew mi moo toll foofu ñi nga xam ne ñooy borom kër yi amaguñu xar laaj nañ leen nee nañ xar seer na ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay xar ñoom it laaj nañ leen nee nañ dund gi moo seer te wóorul ba xam xar dina ñëw du ñëw moo tax ñoom ñu téye seen xar yi ñi nga xam ne ñoom ñooy borom kër yi tamit ñoom it ñuy kalkin ndax xar dina gën a yomb ci kanam wala instant bi lay gën a yomb mais daal lu ci mun di am daal ñu xam ne lépp rek nañ ko teg ci li nga xam ne moom mooy yoon ñi war a am ñi nga xamante ni si tamit li tolloog seen doole ñu génne ko jënd loolu kon noonu la demee woon ñu àndoon ak Thiandou moo nekkoon ci cadrage bi ñu ngi koy béggee di ko kontaanee di béggee nag DJ Yves bu baax a baax a baax ñu ngi lay béggee di la kontaanee bu baax a baax a baax jaajëf gars yi bég nañ ci yéen